Lac de Guiers ñàkkul doole presse bu mu jàpp ni Lac de Guiers mag la comme noonu bu mu ko minimiser parce que Lac de Guiers ñàkkul doole waaye tamit Lac de Guiers bu mu minimiser Prince que ne noo xale la ñi ma naan bëreel ñoo ko gën a tàng déedéet parce que Prince dafa def ay preuve am xam nga lu tax. ba may ko chance. ba may ko chance Prince bi mu ñëwee ci làmb yàggul mais Prince raw na ay moromam loolu moo waral mu bëreeg Lac de Guiers nu jàppul dara sax mënoo yëg ci kaw. dëgg la te ñëpp jàpp nañ ni te combat bi ni képp ku ci wax jàpp nga ni Prince am na lu mu man ci Lac de Guiers kon ku yombalal Lac de Guiers combat bi bu ko ñàkkee yaa ko nax combat la boo xam ni lu ne mën na ci am est-ce que Prince bëgg ko agressé ba arbitre soufflé ni ma déggee Prince wax est-ce que du ko. nee na bu arbitre sifflé fu Lac de Guiers nekk dina ko fekk. est-ce que du ko agressé ni ma defoon Mor Kankang est-ce que du ko def Lac de Guiers waaye est-ce que Lac de Guiers Mor Kankang c'est des questions yoo xam ni la 14 lañ ko war a tontu en tout cas la yàggatul maa la wax loolu tey ñoom ñaar bu ñu waxee fii nii suba ñooy doon débat bi bu ñu waxee fii mais suba. ñëpp noonu la dama ni combat bi nii arbitre buy soufflé Prince day dem xaw ma Lac de Guiers day taxaw def ni mu naan defam déedéet mais Prince day dem yow tamit nag. mais doon Prince loo koy conseillé. waaw bi ma am waru sóoraale dara ci Lac de Guiers parce que moom xale la waru sóoraale dara ci Lac de Guiers maa la wax loolu waaw dañuy dem ci biir. am na solo mbokk yi comme nee naa la Albourakh TV la grand événement yi fii la dañ leen koy jox live en direct sur 2STV sur Albourakh TV dañuy dugg ci biir ngeen dund.
macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan la 2STV nuyu nañu leen bu baax a baax am nañu mbégte bu baax a baax ak kontaante àndaat ak yéen di ànd ak yéen mbokk yi ci li nga xamante ne nii saa su nekk moom moo ñuy boole gis ngeen leen nu tàmbalee cosaan la Momo Ngom mbokk yi di xale bi nga xam ni moo doonu baayam indil ñu li nga xamante ne nii moom mooy cosaanu làmb buñ ko waxee muy wayu neex ànd ak tëgg yu am solo ñuy siyaar bu baax a baax waykat yu mag yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ñuy waa kër Mbayang Loum ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen bëggee mbokk yi ñu dajawaat ci la 2STV ngir waajalaat benn bis